kiiru yi. benn film bu ndaw ngi di wax ci mbirum kiiru yi. ñaari xeetu kiiru ñoo am, yu góor ak yu jigéen. kiiru góor dañu koy lemmi ci sàkkara si, kiiru jigéen dañu koy lal ci biir awra wi. kiiru yi dañuy taataan bépp ndox mu bawu ci góor ci diiru jaxasoo bi. kon ñoom dong ñooy menn pexe mi tere ëmb di aare itam ci sida ak feebari sëy yiy wàlle. kiiru yi baax nañ ci ñépp, ndaw ñeek way dencante yi. am nañu ciy dayo, melokaan ak ci xeet yu bari yuy joxe bànneex cib sëy. kiiru yi pexem kaaraange la ci diir bu gàtt. ngeen xamee ni bëgguleen doom ci saa si, taataan leen kiiraay bu gàppam gudd, wala ngeen boole meneen pexe ak kiiru gi ngir gën a aaru. kiiru yi baax nañ su fekkee ne jëfandikoo nga ko ni mu ware. kon jëfandikoo kiiru ci diggub sëy jaaduwul, ndaxte ndox mi mën na rëcc balaa góor gee noppi. ngir moytu ëmb dañu koy sol ci ndorte ba ci njeexital gi. bu leen jëfandikoo it diwlin ci kiiru yi, ndaxte loolu mën na koo yàq. ay rattaxal yu mucc ayib mënees na koo jëndee ci pharmacie wala magasin yi. bu genn kiiru xotteekoo wala mu daanu ci diirub sëy bi, dem leen seeti seen way xarale ci mbirum wergu yaram wala boroomu pharmacie ngir seetlu ñawu jàngoro. laaj leen benn kiiraayu ëmb ni mu gën a gaawe ci juróomi fan yi. tey seet ba xam dara sikkul ci kiiru gi ak diiru àppam. ñenn ñi dañuy foog ne boole ñaari kiiru moo gën jëfandikoo benn. juum nañu. sol ñaari kiiru day sabab jonjoo benn bu nekk ak moroomam, te loolu day tax ñu gën a gaaw a xotteeku. bu kiiru gi desee ci biir, mën ngeen jëfandikoo seen baaraam ngir génne ko. sàkkara su sol kiiru ak su ko solul bokkuñu yëg-yëg, waaye naqariwul mën na dimbale góor mu gën a yàgg diirub sëy bi. sëy bu àndul ak tiitaangay jële cib ëmb lu baax la. bu ngeen amee ay laaj, waxtaan leen ak seen xaritu way jàppale bii di Marie Stopes ngir am ay xibaar ak tegtal yu ànd ak sutura.